buñ la ne woon bu mu am añ bu mu am reer bu mu génnati ndax génnam day tax doo am du la yàqal dara di nga ne diw na tëju te fàtte nga ne yàlla te man satara musliman satarahu llahu yawma alqiyama wa man farraja kurbata axihi farraja allahu lahu kurbatun min kurbati yawma alqiyama du noonu ak kay ku suturaal nit fii yàlla suturaal la fii ak fële ku fexe ba uññil njàqare nit mu naroon am njàqarek tiis nga fexe ba suulal ko amul njàqarek tiis bésu njàqarek tiis yàlla du la fa ma njàqarek tiis xam nga sunu réew sunu tariqa lu tax du dem kenn xeexunu nun nooy xeex sunu biir ñaata tiijaan ngeen am gunaas ñaata tiijaan ngeen am gunaas ña xamante ne Cheikh Tidiane mooy seen kilifa buñ fi teewoon dootoo leen baas yi terrain ngeen jëm boole ci dajjiwaale miiru lycée bi wutaale autorisation laafaale ko ci marché njaarim waxuma la waa géej waaye def gunaas rek laa la wax noonu la tamit la piiree ci man ca ginnaaw raay piiree ko ci man ci feneen te ku ci nekk mu ngi wasifa mu ngi laazim te billaahi boo yëree xolam gis mu ñuul kuk lu ko waral mooy laabul rax Cheikh Tidiane dénk Siraaj Malik mu wax ndénkaane yi bokk na ci al ula xaafizu salaata wa tahaara laysat liman laysat lahu tahaara wattu julli pourquoi mu ne julli rek dem tëb laab te laab mooy jiitu julli iza qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum waa kay raxas leen seen xar kanam waaw yàlla ne siimaamum fii min asari sujud kon ñi baax ñi seen màndargay xar kanam day leer ñu xàmmee leen ci léegi nag yu orofal mujrimuuna kàccoor yi tamit seen ñëggu kanam lañ leen di xàmmee kon kanam am na solo yàlla tëb ne kanam na ngeen koo raxas ba pare nag su ngeen dee jóg di julli ji kon julli ji bi amul solo après julli gi moo am solo moo tax sa maam Serigne Cheikh nee na li ko yéem jóge ci jàkk ji dem ca jàkk ja yéemu ko bi maanaam ndaw yi fëx daw ci diine gi yéemu ko li ko yéem mooy ndax dinañ fa fekk li leen tax a jóg léegi buñ ko fa fekkul fuñ jëm te dañoo bàyyi woon ki bon dem seeti ku baax dem ki ñuy naan ku baax fekk mu ne ci lu bon kon ñoom dootuñu gëm kenn loolu la noonu islaam nag bëgg moo tax ñuy bonal si lu ñu baax nabi ñaata yoon lañ ko bonal ñaata yoon la ñu ne laa tasma'u li haza al quran walghaw fii la'alla waaw ku toll ni yenent bi am ñu ko kompoloo jël seen alal fay seen presse wut sécurité pour naqaral ko buñ ko déglu ndax buñ ko dégloo li ñu bëgg dañ duñ ko am léegi nag ñooñu roy kooku nabi roy ko ba tey képp ku mel noonu ñu mel ne duñ la bëgg nga réussir ba pare nag mu ne ginnaaw laab bi